Assalamu alaikum yeen ñi nga xamne yeen ci dans sunu chaîne YouTube Université Ibader Tiam de Thiès officiel. Tay dañ leen di andil ben astuce bo xamne da leen di dimbali ci green card loterie bi ci inscription bi. Parce que y a pas mal de personnes yo xamanteni bi ñoo ngi am problème bobu non. Te problème biñ am li ko gëna waral moy problème photo bi. Donc tay ci loolu lañuy wax. Dañuy ñew won leen ni ngeen di régler problème photo bi. Donc première chose à faire da ngay dugg ci site officiel bi moy dvprogramme.state.gov moy site officiel bo duggé da ngay glisser ba ñu bind photo example nga cliquer fofu nonu su boba dina andil ci ben site bu ñaan travel.state.gov donc so ñewé fofu non dina am fuñu bind photo tool bobu nonu fi ngay dugg pour xol photo bi nga défar ba xam baxna wala baxut donc da ngay dugg photo tool pour mana vérifier photo bi nga défar baxna wala baxut donc ñu xaar mu charger voilà ma connexion est un peu lente voilà maintenant bu duggé fi da ngay glisser fi aussi amna ay information yu am importance yo xamanteni bi dañ lay wan photo yi nga xamne mo yu bax ak photo yi nga xamne mo baxul donc bo glisser gis nga photo yi nga gis yi def croix rouge moy yi nga xamne baxul yi ñu def croix vert comme validé moy yi bax donc photo yi am takandé rek genre yoyep baxul donc ñu ñew ñu glisser yene nga gis fi ni ñu bind already have a photo nga gis ñu né use our photo tool fo nga cliquer en bleu bo cliquer dañ la charger andi la ci benen page bo xamné fofu lañuy xolé photo bi nga yor baxna wala baxul da len wax également photo bi nga yor bu fekke baxul nan nga wara def dina len ko wax très bien bu ñew fi dañ la choose a photo to begin donc fi ñu bind choose a photo fi nga cliquer bo cliquer fofu nonu bu di iPhone nga yor da ngay dem bibliothèque free photo fofu la nek par exemple nga cliquer fofu nonu comme man sama photo mo nek ni ci kaw ma cliquer ci photo bi suma cliquer photo ma def choisir suma ñewé gis nga lima wax your photo has been rejected for the following reasons minima image is overly compressed please use a compression ratio that is less than 20 donc bu li amé da ngay xamné photo bi nga def baxul parce que photo bi nga def baxone dañ lay defal ben ki bu verte wané la photo bi baxna donc ni ngi continuer ni la len di wan donc da ngay am benen application bo xamanteni bi mom lañ nan taille de l'image bi ni application bi ni il y a beaucoup de publicité nak sur application bi donc bo duggé da ngay xar publicité yal nga genn très bien so duggé fi ci kaw ni tout à fait en haut et à gauche amna ben appareil photo buñ fa nek ak aussi ben genre fiñ def galerie nga cliquer ci galerie bi pour choisir sa photo bo choisir sa photo par exemple man dama andi récent yi nga xamne mom la mujjé def man na aussi sélectionner plus d'images pour dem ci galerie bi pour dem sama galerie donc man sama galerie ngi bi la soxla ma cliquer ci bi ma soxla ma def ok wala suma defé ok daf may andil photo bi ni maintenant photo bi à chaque fois bu ngeen ñëwé def leen fi ki ligne bin largeur ngeen def supposons 700 wala 750 ci bari moy marché 700 sur 700 la défendre mou la choisir ma def ok gis nga dim wañé image bi ak nim ko ajuster légui ci souf ci gauche di nga gis fuñu bind ben flèche bi wax né pour nga télécharger photo bi et cliquer fofu pour télécharger photo bi donc mi ngi def publicité mais n'empêche que photo bi enregistré wuna bo ñëwé sa galerie di nga gis que ni photo bi mo nekk ni enregistré wuna photo mo nek non legui nak ngay ñëwaat ci fi nga xamanteni bi moy fi ngay xolé ba xam photo mi nga duggal baxna am de nga cliquer choose new photo et cliquer fofu dem bibliothèque nga jël photo bobu non nga défar après nga def choisir gis nga daf lay andil cadre ouvert wan ne la baxna mu ne accept and proceed legui bo fekke ne photo bi nga xamne baxna mo nga bëgg enregistrer da ngay cliquer fi bin accept and proceed nga cliquer fofu non voilà pour nga télécharger image bi après nga download image to your device nga cliquer fofu non c'est bien voilà maintenant image bi mi ngi télécharger wu mën nañ cliquer suivre gis nga image bi lay télécharger après mën nañ cliquer pour ouvrir ko ñu xol wala ñu enregistrer ko d'abord voilà enregistrer ko fu ñu neex mën ko enregistrer bon mo nek ni déjà photo bi
mën nga gën aussi nga dugg sa galère ding ko fa gissat mo nek ni ay photo mo nek ni xam nga ni kon photo bi légui déjà bana so démé soko dugalé ci sa demande green card d'autre bi dina jall su boba merci beaucoup yeen ñi nga xamné yeen ñi faral di baye xel suñu chaîne YouTube et à la prochaine inshallah.